Salam alaikum, yaay boy mi ci ñambi ji. Do tourné tay noko gisé. Xal nak. Bëgg ñop jangal ci WhatsApp bi. Waaw. Jox dëkk bi tëñ na WhatsApp. Xol di ñu dugg ci seen kër. Waaw. Ndax WhatsApp bi. Yaatu ñu seen doomi. Waaw. Ndax WhatsApp bi. Manam da WhatsApp tëñ na dëkk bi. Ba ñun mairie sax taatu ñu dal ndax WhatsApp. Légg nak. Yo bëgg ñëpp jël seen méthode. Waaw. Xam ni ñu duggé té WhatsApp bi am temps bo xam nañ koy jël waxtaan ak xalé ci diiné. Dëkk bi da yaa waye ci ñaami ji. Sama ñaami ci tu baax dé. Xapal jox ma xapal jox. Sa nga dem baaxul dé. Jëlal bi kon. Jëlë jëf. Mom mir bi da. Waaw. Aha. Ma bëgg ñu fi baaji xal. Ndax tamit yar goné ci la bok. Man nak bima ci gëna marqué waaw moy biñ ma saccé bama génn nonu yuux waaw ak pétalé bi dal waaw mo gëna bi ngay pétalé nonu ba pétalé bi taala moma ci gëna neex may wax na dal nit ñi nañ bayyi xel dal waaw aduna ma fi mu toll yaq bu ko yaq waaw jërëjëf bu gog jërëjëf bëgg jërëjëf.